ma nuyoog moom noonu rek mu ne ma tey daal kontaan naa ma daal di koy weesu mel ni lu jëm ci place de l'indépendance mais bi may ñëwee ma fekk Dakar yëpp nekk ay ruines dàll yi newoon pavé yi newoon ci suuf sax dañ ko dàllati yëpp ñu jóg ko ay jóg ma ne waa lii lu mu firi ñu ni ma wax la fii ngeen jëm taxawaay dëgg la laaj ndax sabotage bu ñu mën a def ba yàq seen liggéey dinañ ko def looloo tax bi ñu jaxasee résultat yi xam nga man dafa am lu may neex xam nga séq ak nit mu toog fa mu toog yow it nga toog fi nga toog mu wóor la ni yabu la xawma ñun ñii ku ñuy yabati waaye du Macky Sall waaw preuve bi mooy bërki démb bi muy ñëw ni day seet ci fii seen xalifa bi ñemewul jaar fii sama buntu kër ndax ni dafa ragal bu fi jaaree ñu yuuxoo ko ma ni ko man kenn yarewuma loolu waaw je ne suis pas indiscipliné waaw bu fi jaaroo nit moo xam waaw waaye ngeen xam ni seen responsabilité fi ngeen jëm li ci aju bare na ay assemblée générale moo ci gën a tuuti assemblée nationale moo ci gën a tuuti waaw mais nag ci mbaaxu yàlla fii ak 2024